dangeen bëgg ubbi compte Orange Money soxlawul déplacer wu duggal ci www.orange.sn dal ci rubrique Orange Money dal di cliquer ci comment souscrire télécharger formulaire de souscription bi remplir ko tek ci signer ko duggal sa prénom ak sa nom ba nopi bind sa adresse email ak sa numéro de téléphone dal di duggal sa formulaire gannaaw biñ ko rempliré ba signer ko ngir jéxal fotol sa identité si kanam ak si ginnaaw bës ci bouton bi ngir chargé ko légui nak bësal envoyer soko défé Orange jot ko fi ak ñaari fan ñu ubbil la sa compte Orange Money Orange Money ubbil sa calpé yombal sa dundin Orange Money rek lo nam def ko ci dièse 144 dièse ma ci sen application Orange.